sant nga yokku nga sëñ Saal doo tawte kuule nga naam cuut sëriñ bi aar na la jox na la kaala gaay sant nga yokku nga ndeysaan doo tawte kuule Big Dilla production baby. Sylla amatina ndam Sylla yow yóbbooti nañu ba Flores yow ma nga xam ne yow yaa nekk Linière yow ma nga xam ne yaa nekk Assoun yow ma nga xam ne yaa nekk Sam Dafe jaratul nga yegg si ba 11 yow miy jóge ci àll bi te bis di taxaw Flores yow miy jóge ci côté suur bi noonu nga xam sa kaar fa lay taxaw nga ko fi daan bàyyi jël taxi ñëw wala nga jël subte bi loolu Sylla wàcc na la coono boobu benn prix bi la te boo fa demee maam lamp moo fa nekk dana la recevoir toppatool nam la war a toppatoo avec tubaab bu ci xajee sax nga daal di faa xéew dooga daal di lijjanti sa bopp daal di dem Sylla amatina ndam yokku na ko ba Flores wàññil waa Linière coono wàññil waa Assoun coono wàññil waa Sam Dafe ku doon wër ma naar bu mag baa ngi on si gis ngeen ni muy xatee lundi ba vendredi Sylla daal di ñëw ubbi leen boutique bu bees ma nga ci Flores boo ñëwee ci avenue Naxka bi di Bogota boo nee boutique Sylla bu bees bi ñu ne la ngi nii maam lamp fa nekk taxawal ko fa am yar bu am diine boo ñëwee dana la jox ci cër jox la sa respect jaay la nga dem ci jàmm te boo yeggee bu soobee yàlla dara du taxaw sa loxo boo fa demee da nga fa fekk kab yu bees weer yu bees maanaam li ci place Sylla Boutique fii ci onze lépp ma nga fa fu ñu ne la place Sylla Boutique benn bagage bi kon mooy lan da ko décentralisé pour yombal leen ko pour bañ coono yi ak xat-xat yi mu ne xaaral mu daal di def loolu te kuy liggéey avancé nga bëgg yàlla na yàlla xeb dool li ngeen soxla bu ngeen demee ci lamp ngeen kab yu bees kab yi ma lim te onze kab yooyu nekk foofu seen yi ma lim te onze seen yooyu nekk Flores benn bagage bi la jëg gi benn la da ngay ñëw ba ci Sylla fay moom ngay fay foofu boo bëggee incommande yi foofu it mën na la incommande yéen ñi nga xam ne yéenay jóge province seen kaar yi fa taxaw jartul ngeen di ñëw ba ci Sylla muy compliqué mën ngeen a dem foofu ci lamp ma ngi ci diggante Naxta ak Bogota foofa taxaw boo nee place bu Sylla bu bees bi ñoo la mi ngi nii kon nag daw leen gaaw balaa affaire yi xat yow mi jóge Linière yow mi jóge ci province yi nga xam ne ñoo féete ci côté nord bi nii nga xam ne Flores ngay yem wala sa kaar di la xaal Flores jartul ngay daw bay ñëw ci Sylla muy xat ceew di met yamal ci diggante Naxka i Bogota Sylla Boutique ubbi na ca Flores place bu bees yàlla na fa yàlla def ndam def fa xéewal mu ndamu yow it yow mi muy jaay yàlla na nga def ndam ci bagage bi mu lay jaay mu xéewal été bi 2024 ñëpp mën a seet soxna yi kon nag avec Sylla Boutique yokk ak ndam te 2024 bi bëgguñu kenn sonn lépp décentralisé na ko Sylla ngi noonu Flores a ngi noonu onze ngi nii dañ Saliou Tawfeex a ngi ci wet kon nag ñu def lu dul ne leen été bi jàmm xéewal saawaan baawaan jërëjëf billaay jun rafetal yaa ci raw sa bay